بكر الشيخ مجاك. بكر الشيخ مجاك. الشيخ مجاك. الشيخ مجاك. الشيخنا الشيخ صادق. الشيخنا الشيخ صادق. الشيخنا من في توب. تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله. والشيخ صادق الشيخ صادق الشيخ صادق صار. الشيخ صادق صار. بيوري كاندوغي. بيوري كاندوغي. أك علي صار. أك علي صار. جابر الشيخ باتي صار. نيون نيان جابر الشيخ باتي صار. نيوغي في نيومي. نيوغي ني توب واي ريبريزنت كيرغي. ريبريزنت كيرغي. ريبريزنت كيرغي. ني في نيكول نيب. تي اموني ابيتي دي كوريتي. تي اموني ابيتي دي كوريتي سي. تليفون ني دي. ووتي نانو. بارك نيوم. دكار لو سيس دي خير. djegante ak ñom ku ci ñewulit sa xol ñew na sa xalat ñew tay ziaré bi ñuy def ziar bi ñuy def duma ni musul am cheikh na né du né musul am dé wanti bu dé musna am waye bu dé musna am xana benn la moy khalifa cheikh na cheikh sab khalifa cheikh na cheikh sab bu tak amama cheikh na cheikh sab tak amama cheikh na cheikh sab yara kanu cheikh na cheikh sab bu fi korité ñew fi korité ci ashr al awakhir ci ashr al awakhir ziaré di ziaré ñaanal talibey di ñaanal talibey yeb andak talibey andak talibey kun yaakar nañi kon yaakar nañi aajo faju wonna aajo faju wonna ngeen na faju waye aajo ngeen na faju ngir lan ngir cheikh na cheikh sab ak bagage bi nga xam ñaar fukki at ñaar fukki at ak ñeen ak ñeen gennul gennul takuñu ko takuñu ko ndax suñu waju ndax suñu wayjur cheikh bu nana cheikh bu nana ginaaw bam ko yoree ginaaw bam ko yoree takuko takuko cheikh le cheikh aya cheikh le cheikh aya muy suñu wajur muy suñu wajur di suñu serigne di suñu serigne di suñu baye di suñu baye takuko takuko buñu ko yalla jaglé kon buñu ko yalla jaglé lé gënu leen ñom dé gënu ñu leen ñom dé dédé xalaatuñu ko sax xalaatuñu ko sax ñom ñoñu gën ñom ñoñu gën xeyna li jaglé yalla waye li jaglé suñu borom la lolu rek la nal fadl bi yadillahi yuti man yasha wallahu dhul fadl azim yegal itam ni di yegal itam mouvement yep ngi fi mouvement yep ñi ngi fi badru duja badru duja mouvement yep ansar ak ansar fala al fala murad al murad lim djum ak majma' al mubarak joge sagata bi joge sagata bi joge sagata mouvement yep ngi fi ñom ñep ñi ngi fi talibe yep ngi fi talibe yep ngi fi wa djof yor wa djof yor ken desul ken desul wa gandol bi desul ken desul region senegal region senegal departement departement ken desul cheikh na ne day bañ lim duma dal way ken desul wa taqrijan wa taqrijan di wazira di wazira ñi ngi fi ñi ngi fi di ay jambaru cheikh na di ay jambaru cheikh na cheikh sad takku ñu takku ñu takku ñu takku ñu gëm ñu gëm seen lepp seen lepp cheikh na cheikh sad cheikh na cheikh sad bula ñom itam ñi ngi fi len desul ken desul di len yegal nak ni cheikh na ne mi len yegal ni julli gi ren julli gi ren du am fi mu doon amé du am place biñ min di julé du am ren du am ren yegal ko ñepp nak cheikh na ne mi ngi yegal ñepp ni julli gi insha allah julli gi insha allah daan ko defé daan ko defé fele suñu kër fele suñu kër tak amama cheikh na tak amama cheikh na cheikh sadou di talibé safontek ñom safontek ñom tagontek ñom ba dewe insha allah ba dewe insha allah rab yalla nak bu nexe yalla nak bu tukki bu jotté cheikh na ne bu tukki bu jotté dañu yoni le bata khali dañu yoni bata khali def tour na cheikh na cheikh sa def tour na cheikh na cheikh sa bu mu don def doom diko def ay doom diko def khalifam diko def ay khalifam diko def ren insha allah ren insha allah yalla may gudd fan bu ma ay gudd fan ñu fay yegal ñep kon na talibé yepp wa cheikh sa xéer ngi waj ñu ñu ngi ñew na ñi ngi ñew kon ñu ngi ñaanal ñep kon ñi ngi ñaanal ñep fajum haajo fajum حاجه والله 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 شيخ نوار نتي باكي شيخ شيخ صاد اكبر كواجر يتت امام بي نتك اك امام بي نتك اتيري بي نتي بيرم اتيري بي نتي بيرم اك كان بي نتي يوري لي نتي بيرم اك لي نتي بيرم اك لي خا خامي مام لا شيخ شيخ صاد اك لي خا خامي مام لا شيخ شيخ صاد افتي كان بي kulim day joom day joom ñu jël ci rek ñu jël ci rek cheikh baté sar cheikh baté sar ba mu né cheikh na ba mu né cheikh na ka ba gi fal la fété ka ba gi fal la fété ñu jël bant gi cheikh na cheikh sar bu jël bant bi gor ko ni gor ko ni ginaaw djéggu dara do ko ci ginaawam djéggu dara ci djéggu dara mu do ko tamun djéggu dara do re ci kanam bi ko cheikh sar bu délé bant bi do ko ci kanam cheikh baté sar cheikh baté sar degg bant bi degg bant bi am lu mu do muy dal mu ni ko ndax degg lako mu cheikh sar ko ne ko cheikh baté ndax degg lako mu ni ko waaw waaw mu ne ko lay deg na ko mu ne ko kaaba ga ngi ni sampal fofu nak sampu nañ fa tay ku ñew medina sar ku dem medina sar gis bëre ko de ku cheikh baade da nga gis bëre ku cheikh sar du dele ak tuy cheikh ni xaar yu du ko ci kaaba yeb bi mom
le cheikh فإن ذاك أطلق لي الشيخ عنان تصرفي وانهجني من هذا تعرفي وفجني رقة لمذي إلا ما لا بد منه من بقايا تعظيم والحرمة وحلاني أفضل ألوية أمتي شيخ الشيخ صاحب لي أمام بقلت أمامي لما سمى بايتك المي شيخ الشيخ محمد فاضل أمام بايني تاني داك الرمم ما شاء الله كل نجيب تال الله أمين fasiyene yi soxla yi kunu fatta da lepp da la fañ talale loxey egg len souf talal loxey amin amin ay dara karara wax len amin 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 آمين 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 وخاصة آمين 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 moy bi gëna rafet té wa keur cheikh na liñu leen xamé liñu leen xamé moy kaddu yu rafet moy kaddu yu rafet moy jëf yu rafet moy jëf yu rafet jëf yu baax jëf yu baax buñu défé lu dul lolu buñu défé leneen lu dul lolu téggi ni dañuy nek wa keur cheikh na rek du téggi ni dañuy nek wa keur cheikh na rek nak dañuy doxal li nga xamni kenn xamé ko seen mam waye kon dañuy doxal li nga xamni kenn xamé ko ci seen mam seen mam rasulullah sax seen mam rasulullah lan la ko yalla wax innaka la ala khuluqin azim ay way jikko yi gëna tedd yi gëna tedd la la yalla jaglel yow sidina muhammad yoy jikko yi sel yoy lañuy ñaan lañuy ñaan talib cheikh na cheikh sa talib cheikh na cheikh saad buy gëm cheikh na cheikh saad ku gëm cheikh na cheikh saad nga sokk cheikh na cheikh saad ba nga sokk cheikh na cheikh saad nañu nekk ben nañu nekk ben bokk nday bokk nday bokk bay bokk bay wax du ñaaw wax du ñaaw dekkul fi muy jëm dekkul fi mu jëm mais fi mu joge la dekk waye dal fi mu joge la dekk yent yalla muhammad na oriyal tayl salam min ci wax yiw ñepp nak yow cheikh sidi khane mi ngi ñaan ñepp ñu joxante loxo nañu joxante loxo bokku nay bokku bay bokku nay bokku bay nangul ndogalu yalla nangul ndogalu yalla ndara te di qada'i ndax kay mu nta delo nak li yalla dogal qada'i nena nangul ngeerum nak nangul yalla dogal bokku ci dubbu yalla dafa bokku ci bonk ngeum ndax yalla limu nam lay def dela ci wul kenn nak yalla moy def luko sopp nak nañu nangul ndogal ay way nañu nangul ndogal yalla lepp nak ci lepp nak lolu mom suñu ko fek cheikh na ne li nak duko toj waye nak junju doy nak ko am xel assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh julli gi suba jeri gi lay amé insha allah rabbi na bari de nek mu tak amama ci sadu julli ci ginaaw jeri jeuf insha allah ñaanal ñepp tak tok ñepp ba dewe insha allah ñu wa tourner bi insha allah rabbi